safar gi ñëw na bégal murid bi raw nga jëfal ngërëm li yees na yegal yàlla du jeexal fil barri wal bahri wa razaqnaakum min at-tayyibaat wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa doomu aadama yi ku leen amal njariñ ñu la jël la sëñ Fallou suñu waaje daana wax jaamu yàlla ci biir jaamu yàlla yi si yëpp kërim nag foofu la taxawee xamul njaamu xamul portugais xamul séeréer xamul tijaan xamul laar xamul moom jullit rek jëmmi doomu aadama waaw kon loolu daal moo tax duñ jeexal sax te duñ la laaj sa cofeel nga gën ñu yeesalaat ci sa cofeel ci sëñ Abdou Karim Baay Abdou Karim yaay borom makaarimal axlaaq yaay borom yërmande Sénégal Baay Abdou Karim yaay borom makaarimal axlaaq yaay borom yërmande dayratul makaarimal axlaaq mooy sunu daayira bi laa si xaax Cheikh Abdou Karim ibnu Serigne Fallou moo ko fi sos yàlla na nu yokku wakiil Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallou mi may bëgg a way barki démb nga dajale ay junni puus bàyyi ko sa kër gi dem di Serigne Mountakha Khadimul Khadim mu ñaanal la jox la ndigal nga jébbal ko état Sénégal Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallou yaa bëgg Sénégal Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallou mi may bëgg a way yaa fonk sa mag ñee bakku la ci joxu sas nga samp say xayma wala murid yeeg ak jullit yeeg ak Baay Faal Cheikh Abdou Karim Mbacke Fallou yàlla fa yàgg la ilaha illa Laay Faal Muhammadu Rasulullah Baay Faal ndax mën nañu mel noonu de dañoo gis ne booba léegi dañ la gëj a gis nga génne lu bees ndax mën nañu xaar ci ay lu bees ci sëñ Abdou Karim comme ni nga ko daan def décembre bi incha allah maa ngi koy wax léegi grand théâtre album plus grand théâtre buñ fi yàlla bàyyi ñu ngi koy waaj ci décembre dafa am lu ndaw lu ñu doon waaj rek ndax ñu dañoo ànd ak suñu kilifa sëñ Abdou Karim Mbacke Fallou mooy suñu kilifa bu ñu génn cassette wala ñuy def génn dara dañ ko ci tàggu ba mu jox ñu ndigal te boobu ba léegi ñu ngi xaar saa ñu ko tàggu ñu ngi xaar daal te xam naa ni lu yàggul tuuti incha allah di ngeen tàmbali gis Alioune Badara ma ngeen daan waaw situation bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi tey jii ban message ngay lancer à la jeunesse. waaw jeunesse bi li ma leen di lancer mooy liggéey bañ a yàkkamti xam nga li gën a fi mu nekk nii ñun Sénégal li ñu gën a tardel yàkkamti bokk na ci ndax àddina ñun ñii ñuy roy ñëpp danoo jël benn affaire samp ko focus ci waaye ñun Sénégal ñun ndaw ñi mujjee judd ñun danoo yàkkamti ngay gis xale boo xam ne 30 ans lay am day bëgg a dawal oto bëgg a yor kër bëgg a xam nga liggs bu ne mu bëgg koo def tolloon mënta ànd ak xam nga waaw nanu liggéey te bañ a yàkkamti suñ ko defee rek Sénégal ñoo ko moom te suñu borom yàlla na fi yàlla def jàmm te yàlla def ci yàlla jàmm suñu borom def ci suñu kilifa yëpp yàlla def ci jàmm ndax jàmm ci lépp xaj bu jàmm amul dara du am ndax màggal yeeg yëpp ci jàmm lañ koy tànn sama xol seet ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax allez merci. c'est bon jërëjëf sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay ziar bu baax dana ko delloo. di la wax tur bi nan la. waaw ñu ngi koy wax maam Dame Thiam. maam Dame Thiam. waaw depuis fan. ñu ngi jógee ba Dakar. Dakar waaw Dakar waaw. dëgg la seen diggante ak sëñ Abdou Karim Mbacke lan la. waaw balaay sax. waaw bu ñu sant yàlla ba pare julli ci yonent bi. ñaanal sëñ Mountakha Al Bachir mu yàgg fi. ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi wér a wér a wér. waaw di sàkkul suñu borom defal ko ci màggal yi mu teewe ko ay màggal yu bëree bëree bëri. waaw lépp lu ñu fiy sàkku si sax borom defal ñu ko ak mboolem ku koy xam ne nii aw yiw moo la yëkkati. waaw sëñ Abdou Karim Mbacke moom bu ñuy wax ci moom lu ñu boole moom xam naa ne mën nañ fee fanaan. waaw ngir amaana ñun. yaakaar naa ban xàmmee ba léegi nii ñu ngi ci ëttëb sëñ Abdou Karim Mbacke. waaw sunu lépp sëñ Abdou Karim la. nu nu mel tey ëllëg sëñ Abdou Karim Mbacke la. waaw ba tax na kon mënuñoo wax ci moom. waaw xëy naa dañuy wax ci li nga xam ne rek moom lañ xam ci moom. waaw mais sëñ Abdou Karim du ku ñuy xam. ndax dafa doon ko xam ni moom. waaw moom dafa doon jëmm joo xam ni kenn du ko xam. waaye nag am na lu ñu jot a xamal ci jëmmam ji moom.
lu xam ne nii mën nañ cee wax as tuut muy li nga xam ne moom lay dund di ko dundaloo képp ko xam ne moom nga yaakaar moom nga yaakaar muy makarimal axlaa waaw muy jikko yu sell yi waaw loolu moom mën nañ cee wax as tuut waaye lu bu weesoo loolu sëñ Abdou Karim Mbacké kenn mënta wax ci moom lu ndax loo wax ci moom am loo bàyyi waaw ba tax na moom li muy dund muy makarimal axlaa da cee woo ndaw ñi waaw rawatina ñun ñi nga xam ne suñu jëmm yi nga xam ne ñun ñoo féete ba sow waaw ne woon ci beneen yoon anam ci anam bu gën a doy waar fii waaw yàlla boole ñoo sëñ Abdou Karim Mbacké mu def suñu jëmm yi mu doon ay Baye Fall waaw di ko sàkkoo doon sax la ñuy wax ndax Baye Fall kenn du ko doon waaw kenn mënta doon Baye Fall da ngay sàkku rek di ñaan suñu borom def la Baye Fall mais Baye Fall dafa doon loo xam ne moom yaakaar naa amul ku mën a taxaw ne man Baye Fall laa mën ngaa jaayante nag ji ma def sa bopp Baye Fall sëriñ bi jàppale la waaw ba nga am tuuti lu mu la xamal ci jëmam ji nga doon Baye Fall mais sëñ Abdou Karim Mbacké du ku ne xam waaw loolu moom mën nañ cee wax lu tuuti rek waaw jamono ji yan kàddu ngay gën a dénkaat li nga xamante ne mooy jeunesse su Sénégal mu nekk loo xamante ne tey ay jafe-jafe ndaw ñaa ngi koy dund ci àdduna bi parce que boo xoolee xale yi dañ ñaan seen yaakaar dafa tas ci réew mi ci lu bëree bëri lan la xale yi war a defaat ci ak ci lan lañu war a delluwaat ci li nga xamante ne mooy ci njàngale mag ñi waaw loolu amaana sunu yaakaar tey ëllëg da ciy soññee ngir moom sunu borom ku mu fi indi ci kaw suuf yàlla jàpp naa ne am na loo xam ne nii moo ñaale na la ko booy ñëw muy wërsëg te wërsëg moom du doon loo xam ne da nga koy dabu ji ndax boo ko daboo rek mën naa juwaloo waaw da ngay xaar ñëw mi nga xam ne suñu borom moom la boole sa wërsëg saa bu jotee rek dina yegg si ndaw yooyu mag li ma leen di digal mooy li waxi Cheikh Ibrahima rek xam ne moo del si amaana ñoom du seen bëgg-bëgg lu leen ci xiirtarit du doon seen tey du doon lu nuy tey daal ndax Cheikh Ibrahima danoon duñ dem ba mujj ak jamono ndaw ñi dinañ ñu bëri dinañ def ci ndox mi ngir lan topp dërëm loolu Cheikh Ibrahima waxal na ko ba muy waaw lu yàgg avant tey jii kon danoo jàpp ne ñun waxi Cheikh Ibrahima jooju moo ñëw waaye nag ndaw ñi li ma leen di digal bu ñu yàkkamti ndax wërsëg moom allah kulli alen booy judd suñu borom dina ko boole yow mu ndaw li sëñ Mountakha di wax rek adduna bi loo fi war a am rek suñu borom dina la ko jox mu niiw lu bari donte ngóor la jooju mu koy waxee noonu it yaakaar naa ne boo déggee waxi sëñ Mountakha jooju di ndaw loolu war na laa gën a soññaat nga bàyyi wax jooju xel ba warut a tax ngay jaayante dugg ci ndox mi nga xam ne amaana xamoo loo fay fekk ndax géej dafa doon loo xam ne amul bànqaas waaw te boo fa demee xamoo bu yàlla nattoo ba nga war a waaw nga war a dugg ci biir ndox mi doo am fenn seconde ko ci yàlla suñu borom bu la yàlla dimbaliwul ci yërmandeem waaw safaan mën naa am te loolu ñaanaluñ ko kenn moo tax liñ leen di digal ñoom ndaw ñi ñu toog xaar seen borom mi ngeen xam ne moo leen sàkk te boole leen ak li nga xam ne mooy wërsëg te xam ne ala kulli alen lépp luy loo war a jot ci kaw suuf balaa ngaa faatu di nga ko jot waaw kon jàpp naa ne jarul yàkkam bi waaw sëñ bi ñoo ngi tugg bu baax di jégalu waaw ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax waaw ñu ngi jégalu bu wér waaw di leen sant safar gi ñëw na bégal murid bi raw nga jëfal ngërëm ni yees na yegal yàlla du jeexal